mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi comme ni ñu leen ko waxee woon dem tàngaay yu amoon nañ ko tàngaay bu tar tàngaay woon nag mi ngi fi ba tey mais wàññeeku na tuuti parce que ñeent fukki degré juróom daanaka amatuñ ko mais terewul ba tey am nañ ñeent fukki degré ñaar ba ñeent fukki degré ñett surtout ci côté Saloum bi ak Ndoukoumane bi loolu nag terewul ba tey maanaam tàngaay bi nga xam ne amoon na ci digg réew mi xaw naa wàññeeku tuuti diggante Ndar ba Ndakaaru foofu nag ay ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré juróom ñett la ñuy am ci bëccëg gi ñu xool niir yi nu muy demee boo leen xoolee Afrique sowu jant gi yëpp ay niir daanaka amuñu ko ay niir yu xaw a yem rek la ñu am loolu terewul ba tey jant bi mi ngi fenk bu baax bëccëg gi ànd ak tàngoor bu tar surtout ci côté penku bi jàpp tuuti ci côté Louga ak côté Ndar jàpp côté tuuti côté Daaru Musi ñu xool nag niir yi nu muy demee ci Afrique sowu jant bu ñu ko xoolee guddi tey gi maanaam ci seddaayu guddi gi nu muy demee wala xoolee bët gànnaar bi jàpp ci sowu réew mi mooy xaw a am tuuti am peex guddi gi Ndakaaru na am ñaar fukki degré ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko Thiès bu ñu nee ba koy teg Casamance fu mel ne Ziguinchor mooy am fukki degré juróom-ñeent fukki degré juróom-ñett ak fukki degré juróom-ñett ñu am ko diggante Fatick ak Louga tàngaay bi nag commencé am tuuti ci guddi gi parce que ñaar fukki degré yi commencé di tegal tuuti lu mel ni Kaolack na am ñaar fukki degré benn ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Kaffrine raw gàddu gi nag dañ ko am Tambacounda parce que foofu na am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko fu mel ni Matam na am ñaar fukki degré juróom-ñaar ñaar fukki degré juróom ñu am ko fële ca Bakel ñu xool bëccëg gi nu muy demee tàngooru bëccëg gi dina xaw a yem tuuti diggante Ndar ak Dakar ak fële ca Mbour ba Thiès foofu ñaar fukki degré juróom benn rek la ñu am fële ca Ndakaaru ñaar fukki degré fanweer degré ñaar ñu am ko Mbour fanweer degré ñaar tam nañ ko am fële ca Thiès fanweer degré ñu am ko Ndar ñeent fukki degré ñu am ko Ziguinchor mais li ci des lépp nag ñeent fukki degré ak lu tegal la ñu am tàngaar wu tar nañ ko am ci gox goxaan yu bëri digg réew mi ak bët gànnaar réew mi ak tuuti ci penku réew mi naam tàngaay bi ñu amoon démb li ñu séntu woon na wàññeeku tuuti mais tàngaay bi mi ngi fi ba tey parce que ñeent fukki degré ak benn am nañ ko fële ca Kaolack ak Sédhiou ñeent fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Fatick fi mu gën a tàngee nag mooy fële ca Ndoukoumane bi naam Kaffrine maanaam ñeent fukki degré ak ñett lañ ko am ñeent fukki degré benn ñu am ko ci Fuladu bi ñeent fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Tambacounda ñeent fukki degré ñett ñu am ko diggante Matam ak Bakel ci digg réew mi ak côté penku réew mi Kédougou na am ñeent fukki degré ak benn donc mbokk yi tàngaay wu tar am nañ ko naam wàññeeku na tuuti mais mi ngi fi ba tey loolu nag ànd nag bëccëg goo xam ne dina xaw a sedd tuuti Ndakaaru parce que ñaar fukki degré ak juróom benn rek la ñu am ci bëccëg gi donc mbokk yi ci image yi nga xam day mandargal journée mondiale de la météo bi nga xam nañ ko def le 23 mars la ñu leen di tàggoo mais bu leen fàtte nag dem suñu plateforme yi nga xam ne mooy YouTube Twitter ak ay information yoo xam nañ ko gën a ràññee de mbokk yi loolu la leen indi leen tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam